Boulevard Général de Gaulle malgré interdiction voie bi ñu tracé BRT bi voilà aussi bien muy automobiliste ak deux roues seen yoon nekku ci ñu ngi continuer emprunter voie bi pendant ce temps ñeneen ñi ñoom ñu ngi jël voie bi ñu leen réserver mais voie BRT bi am na ñu nga xam ne ñoom seen yoon ba tey ñu ngi nii ñu ngi koy utiliser calmement que ça soit les deux roues que ça soit certains véhicules voilà donc lii mooy Sénégal on n'applique pas les décisions amul suivi amul dara gis ngeen taximan fi mu taxaw nii te pourtant fële ci kanam am na benn tableau bu ñu bind bu ñu def ne interdiction de circuler sauf bus voilà gis ngeen BRT baa ngi nii di ñëw oto yaa ngi nii di circuler ak deux roues yi